ndax parti bi ñooy tànn te parti bi ñooñu xam nañ leen ay cosaan lañ ci parti bi. Amadou Ba nag mi ngi liggéeyal réew mi di liggéey président waaye mi ngi ñëw ci parti bi 2016 su fekkee juumuma yàggu ci donc buñu sañoon daal parti bi ñu ko xeexoon sos ko ñoo ko jiite mais président rek moom comme dañ noon koo tànn baax na defuñu primaire defuñu dara moom mu tànn ku ko neex ak ki mu tànn nag moom ci moom la des mooy incarné ndax mat na ko ndax ni ko président mate woon mate na ko ndax dana ko jaral sol daal la wax nit ñi. baaru réew mi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci YouTube beeg Facebook bi ak yeneen plateforme yëpp tey ñu ñëw fii ci diwaanu Touba Xayra fekk si fi benn leader politique Serigne Moustapha Fall Mourid Sadikh ñu gën koo xam ci membre fondateur APR Serigne Moustapha Fall ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa xibaaru réew mi maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sénégalais yëpp di nuyu àdduna bi yëpp. waaw comme ni nga ko waxee rek Moustapha Fall Mourid Sadikh membre fondateur APR Touba Mbacké maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di leen nuyu bu baax di leen gërëm. ay ci Serigne Moustapha xaar bu yàgg boobee ba tey mbiccoog mbaaloo gi am ci tànneefu kan mooy teewal waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi Macky Sall di doog a yëkki ay kàddu tànn ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ndax suwaa boobu ak tànn gi xaaroon ngeen foofu. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee xaar bi yàggoon na tension bi metti woon na ndax. ñu ngi doon wax naan dinañu tànn président Macky Sall dina tànn candidat mu amoon ay candidat yoo xam ne candidat à la candidature. ñu gënoon ci ràññee may nuyu sama xarit Abdoulaye Daouda Diallo waaye ndax sama ami parti la ñoo sosandoo parti bi di nuyu sama xarit aussi Boun Abdallah Dionne moom tam nekk membre fondateur ci APR di sama leen di nuyu ak yeneen i xarit yoo xam ne ñu ngi ci parti bi ñooñu nekkoon candidat ak ku ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao yàlla dogal nag président Macky Sall tànn Amadou Ba waaw loolu moom tànne xaar bi yàggoon na daal mais soit bi mujj na ko def problème yi nag bari na ci parti bi. ni nga waxee dafa mel ni tànneef gi neexu la ndax yaa ngi naan man nuyu sama xarit Abdoulaye Daouda Diallo ñu ni mel dafa mel ni yow tànn gi neexu la. Bu doon sama sago dañuy tànn un membre fondateur APR duñ tànn koo xam ne kii dëgg la mi ngi ci wetu président Macky Sall di ko liggéeyal réew mi muy Amadou Ba. ma koy nuyu au passage mais man xawuma ko Amadou Ba xawuma ko fu ne nii moom it xamuma. donc bu ma sañoon bi ñu tànn koo xam ne ñoo xeexoon parti bi ànd ko sos xeex ci reyante ci ñàkk ci lu nekk suñu bakkan sax xajoon na ci nag. ndax ñi ñu ko seqaloon yaakaar naa ne capable nañ pour def lu ne. kon ñi ko sosoon buñ sañoon tànneef gi fa lay génne waaye ginnaaw parti bi moom doxalin wi moo jaarul yoon ndax bi président Macky Sall waxee ne du candidat dañoo war a. déet xanaa du kon Macky Sall moom moo leen doy Macky Sall mi leen doy ngeen tabb ko 2012 ànd ak moom ba léegi tabb ko tabaat ko moom mu xool ci ñi mu àndaloon di liggéey kenn doy ko mu tànn ko xanaa yéen war ngeen a bootu ci ginnaaw doyloo ko. waaw président Macky Sall bu ñu doyee ñun mais moom du ko doy nañu man ko doy du moom doy mën na maa bañ a doy mais mën na maa doy mën na maa bañ a doy gënalu ma néew ma ànduma si mais pour ma ànd si moom faaw damay xam candidat bi damay toog ak moom xam moom mooy kan mu wax ma programme am wax ma nu muy doxee d'ailleurs xawuma ko xamuma kooku naan xawuma programme am kooku damay ànd ci kooku munuma amaguma candidat daal fi may waxee yow nii. amagoo candidat di tout. kon mboolem ñi nga xamante ne ñooy samp seen ndënd képp ku la ci seet si bu fekkee programme am doy na la mën nga ànd ak moom ku dul Amadou Ba. waaw ñu xaar la faneen kon. ñi war a nekk même Amadou Ba mën nañoo ànd wayut di mais nee naa la xawuma ko xamuma man du ma ànd ak ku ma xamut. du ma ànd ak ndax booy toog naan xamuma rek dara dina sotti. déet moom mi nekk candidat moo war a fexee xam. yaa ni xamuloo xamoo ko. waaw mais moom bu bëggee. waaw moom boo soxlaa dana wax ak man politicien la. waaw du ma sol sama daal di ko wër di tout man du ma wuti kenn Macky Sall mi moom moo ma fexee xam may fàttali itam ne président Macky Sall xamante wuñu ci APR. suñu xamante jiitu na muy ñëw PDS sax ba mu nekk ASI lañ xamante woon nekk ay xarit mu daa ma fekk Abdoulaye Wade point 1 foofu lañ xamante woon boobu mu ngi ASI di ànd ak ñoom Landing Savané ñoom Modou Diop Decroix fa lañ xamante bi mu ñëwee PDS fekk ma fa tam ñu continuer suñu xaritoo bi mu demee ba am problème nag ci PDS di keroog ba muy démissionné ñoo yendu këram laa yendu mi ngi démissionné ci sama këram bis bi mu démissionné bi mu delsee laa wootee Touba fii ci kër gi wote assemblée générale boobu presse amul ci département bi de Diourbel laa jëlee ji ñoom Pape Amadou Fall ak waa Dunia yi ak waa RTS Diourbel yi ñoo ma defal ñoo ma couvrir ma def sama déclaration démissionné ci PDS samp fi parti bi xeex ci nag daj ci lu ne département bi 14 communes bu ne ma samp fa nit xeex ba APR taxaw fi buñ demee nag ba fi mu ne nii nag keroog ba ñu faloo 2012 ak tey teguma bët président Macky Sall gisuma ko lu mu ñëw Touba rek ma séen ko ci mbooloo mi
mais loolu du politique. du tout gisuma ko dégguma président Macky Sall. te bind naa ko ba sonn mënuma am ci moom audience. kon nag du moom bu tànnee nit kam tànnee fam doyu looxuma ci tànnee fam. du tout kam tànn nag su bëggee ma jàppale ko moo may sollicité wax ak man mais pas man maay doog dépendre ci waxi président Macky Sall. dégg nañ ci biir wax jooju nga tudd ci ki nga xamante ne moo di Aly Ngouille Ndiaye nga ni sa xarit la moom it bi coow li jógee génn na démissionné ci li nga xamante ne moom moo di APR ni day samp candidature ci élection yi ñu dégmal bokk na ci tamit Mame Boye Diao mi nga xamante ne moom moo doonoon maire Kolda loolu ban gis nga ci ak gisoo ni ndax dina indi ak néew doole ci li nga xamante ne moom moo di APR. waaw xam nga politique moom dafa am ay réalité xam nga maa ngi dégg sax ñu bari di wax sama xarit Aly Ngouille Ndiaye ne APR mais Aly Ngouille Ndiaye may fàttali itam ne du APR moom dafa yor mouvement bokkoon ci coalition Macky 2012. bi ñu demee élection yi dañ deuxième ñu dem ñu gagné ñu bokk gouverner waaye bu fekkee ku mel ni comment dirais Mame Boye Diao moom xamal lu ma ko dara ndax kaw ma ci moom lu bari mun ma ci wax. ba bu dee nag ñi nga xam ne xam naa leen daal te mën a wax ci ñoom mooy parti bi moom ñi ko sosoon muy Boun Abdallah Dionne sama xarit bu ñu fekkoon ne moom lañ tànn wala ñu tànn Abdoulaye Daouda Diallo ñooñu yaakaar naa parti bi du bëri problème. ndax parti bi ñooy tànn te parti bi ñooñu xam nañ leen ay cosaan lañ ci parti bi. Amadou Ba nag mi ngi liggéeyal réew mi di liggéey président waaye mi ngi ñëw ci parti bi 2016 su fekkee juumuma yàggu ci donc bu ñu sañoon daal parti bi ñu ko xeexoon sos ko ñoo ko jiite. mais président rek moom comme dañ noon koo tànn baax na defuñu primaire defuñu dara moom mu tànn ku ko neex ak ki mu tànn nag moom ci moom la des mooy incarné ndax mat na ko ndax ni ko président mate woon mate na ko ndax dana ko jaral sol daal la wax ak nit ñi seeti nit ñi sollicité nit ñi loolu ci moom la des mais pour le moment daal man amaguma candidat maa ngi toog dégg. amagoo candidat yaa ngi toog du te ngeen ànd ak Macky 2012 ak léegi moom mu xool ki ko neex ci biir ñi nga xamante ne ñoo ko doon liggéeyal mu tànn ko kooku koy war ngeen a mën a boot ci ginnaaw yéen ñëpp. mais président Macky Sall bi ñu ànd ak moom lu jiitu mu ñëw muy ñëw PDS ay at ba mu ñëw fekk ñu ci PDS bi mu ñëwee PDS am problème ñu ànd ak moom génn parti bi sos parti bi APR taxawal ko fii yaatal ko ba mu dem ci 14 communes yëpp ci département bi ba mu agsi fii 2012 ba mu faloon léegi gisuma ko waaw koo gisul 2012 ak léegi nag toogoo moom lu mu ñëw Touba rek nga seen ko lu ngeen nuyoo sa leen te jàll loolu du politique du moom moomay tànn candidat moom tànn na nit kam tànn nag pour ma doy ba man du waxi président Macky Sall tax mu doy ma déedéet moom kooku ci boppam jëmmam mooy maa koy xoolal sama bopp ba mu wóor ma ne doy na ma mu doy ma bu ma doyut du ma ànd ak moom bu ma doyut candidat yi ku la seet si mën ngaa ànd ak moom liggéey ko candidat yi am na ñu bëri Touré Abdourahmane Diouf ak mboolem candidat yi nga xamante ne ñoom it bëgg nañu samp seen dënd ku la ciy seet si di nga ànd ak moom candidat yi ñu bëree gi wax ak man ñu bëree gi may woo mais toogaguma ci kenn ku ma ci toogal nag wax ak yow ba nga xam ne doy nga ma sa programme doy na ma ni nga sa xam-xam mën na yor réew mi gis naa ne njëriñu Sénégal nga jiital ki sa njëriñ ma xam ne yow intérêt Sénégal la am naa droit ànd ak yow ndax man kenn moomu ma te je suis indépendant ma nekkuma ci poche kenn nguur gii fukki at ak ñaar yi amaluma njëriñ defaluma dara donc du ñoo may tënk nag nguur goo xam toog na fukki at ak ñaar te yaa ko sosoon def ci lu ne mënoon cee dee jëriñu la dara duñ taw di la tànnal candidat man du ma ku ñuy jëriñ maay xool ku ma neex ma ànd ak yow. Ousmane Sonko njiitu Pastef les patriotes bu la seet seet nga ànd ak moom liggéey te gis nañu fi toolu dooleem yokku na donte mi ngi ci kaso bi tëdd waaye fan yi événement yi nga xamante ne mi ngi am rawatina match de football yi xale yi dañuy sonkoriser stade bi doy na waar gis nga ko ne dañuy ñëw ci kaw Ousmane Sonko pare nga pour ànd ak moom liggéey bu la seet seet. Ousmane Sonko du candidat li muy def yi fi xale la. mais xam nga Ousmane Sonko mënul bokk ci élection loolu moom bu leen sonal seen bopp sonal Sénégalais yi Ousmane Sonko mënul bokk li ñuy def yi fi gone la tam dama ne bu àddina bépp àndoon ci stade bi fees dell daggal seen bopp bii sax di ko yuuxu la yuuxu yooyu amalu ko njariñ li koy amal njariñ mooy mu tëdd peenam bee bu jeexee mu di xool yeneen yoon wu mu aw loo xamante ne ci biir kaso la nekk loolu dafa bokkut ak lii Sénégal loi bi dafa changé kuñ tëj kaso mënoo bokk ci élection loi bi dafa changé loi moom yéen a ngi nangu mu changé bu ngeen am leen teg Ousmane Sonko déedéet dama ne Ousmane Sonko daal li mu def xam na ko Sénégalais yi xam nañ ko xale yii di yuuxu nag ñu daggal bie doo mën a ñu yuuxu wax leen bu une minute de silence bi na ngeen yuuxu man dama ci am kersa sax am ci naqar yow une minute de silence bi ñu jóg leen ay nit ñi faatu nga ci profité yow nga xaar sax ba match bi xam ne ni ci biir match bi bu ñu yuuxoo kenn du leen dégg du ñu feeñ dañuy xaar ba une minute de silence wala ñu commencé ko ñu yuuxu wala ñu xaar ba match bi ñu ne mi-temps ñu yuuxu yooyu du amul njëriñ politique loolu mayewu ci dara
yi fi gone lay def na bàyyi yi fi gone yi. Ousmane Sonko yëpp gone lay def képp lay def ànd ak nit ñu xam dara. Moussa ci fàttali Ousmane Sonko moromu citoyen la am nanteel yor ngeen bëgg koo faagaagal damm ay tànkam xam ngeen ne coow li mu am ci réew mi fi ñu toll bari na Ousmane Sonko doole réew mi la Khalifa mi ñu toll yéen a ko tuumaal tëj ko Karim yéen a ko tuumaal tëj ko ñoom ñaar ñëpp tey ngeen bëgg leen a rendre éligibilité Ousmane Sonko ngeen bëgg a damm ay tànkam ni ko du ngeen bokk da ngeen a xam ne Khalifa ak Karim amuñ doole. dama ne Khalifa te Karim sax yéen a ngi bëgg a damaat ay tànkam ndax nee ngeen ko double national te nga yor. dama ne Khalifa Sall dañ koo tëj mu tëdd peenam ba mu bari daanaka jeex kuñ tëj kaso nag nga tëdd sa peen ba muy bëgg a jeex ñu gracier la mën nañ laa comprendre kuñ tëj Karim Wade dañ koo tëj kaso mu tëdd ba mu xaw a jeex ñu gracier ko génne ko réew mi kooku bokkut ak Sonko ñooñu bokkuñu dee leen wax nit ñi li am dee leen informer nit ñi journaliste Sénégal yi yëpp loolu la di wax te dañuy désinformer nit ñi ku tëdd peenam ba mu jeex daanaka ak ku tëddagul dara duñu benn nañ na tëdd peenam kenn ñaanu yéenewu ko ne waaye moo ko dox comme moo ko sóbbi na ko naan na tëdd peenam léegi itam Karim Wade boobu nga xam nañ ko te fekkee ne dafa yor ñaari nationalité du mën a bokk ndax benn nationalité rek moo mën a bokk pour nekk Sénégal pour nekk président Sénégal moom da nga nekk nationalité sénégalais boo xam ne moom rek nga am deuxièmement di nga dégg français mën a bind mën a lire da nga am plus de 35 ans boo amee 70 ans mënutoo ko nekk da nga am caution da nga am parrainage da nga mën a bind mën a lire loolu moom boo ko amul mënoo bokk da nga set weccit bañ a amante yoon lenn loolu nag bu fekkee am na te nga bëgg a nekk président Karim Wade sax damaa gëmagul ne bëgg naa nekk candidat man gëmaguma ko man damaa jàpp ne ay nitam ñooy wax waaye Karim Wade ba mu fi jógee def Qatar ak léegi gisuma benn image photo bu bees sax gisuma photo képp waxuma sax ay kàddoom dégguma ko. Karim Wade mi ngi bind barki dem rek. bind dafa doy bind du dara bind nit keneen mën na laa bindal moo neexee bind léegi yónnee journaliste yi ne jóoba ko bind fekk du dara bind kàddu du benn image télé yaa ngi fi téléphone yaa ngi fi écran yaa ngi fi image yaa ngi fi lu ko tee mën a wax lu tee keroog bay ko yoon sote léegi mu taxaw ne candidat la kenn dégg ko fenn ñu ànd ak moom nag waa PDS yooyu taxaw naa ne candidat la rek candidat la ak candidat la du benn. ñuy séntu ak coppeeku ci biir gouvernement bi ci ay fan yi ñu dëgmal soppeeku dana am ci poste yu bari xam naa ne sax am nañu wàcc ba noppi am na ñeneen ñoo xam ne dinañu wàcc gan gis-gis nga ci am 2012 léegi amoo ci noppal tànk ci biir parti ci biir gouvernement bi yaa ngi ko ciy séntu ci li ci des. xam nga olof day wax ne ci bu naree neex bu baxee xeeñ 12 ans yi awma ci dara su fekkoon dama ci doon am dara pour man am naa ko ci mais maa ngi koy séntu ci nguur yi ñëw ëllëg maa ngi ko ciy séntu te itam may wax ne ñetti ministres yoo xam ministères yoo xam ne dañoo libre kenn yoru leen may ñaan ñetti ministères yooyu président Macky Sall su ma déggee comme mënu ma koo gis mënu maa toog moom ci fii rek laa mën a waxee moom maa ngi koy ñaan ñetti ministères yooyu dañ ko jox Touba waxuma département bi Touba ci boppam dafa war a am ñetti ministre ndax Touba électorat bi fi am amul feneen à part Dakar kon nañu jox te ay régions ak département yu ndaw a ndaw ñu ngi ci réew mi yoo xam ne am na ñetti ministre am ñeenti ministre Touba li ëpp fuuf du seen morom nañu bàyyi nax ñiy nax waa Touba dañoo li nit ñëpp bëgg lañ bëgg nañu jox ministères yi ñu ko mën a yore ñu ko mën a yore ngi fi ñu jàng ngi fi ma ci profité di nuyu sama doom docteur Ablaye Niane ku ne xam ne cadre la mu ngi nekk directeur banque mais mun na nekk ministre plein soxlawuñu ay ministre conseil du dara ministre plein portefeuille lañu soxla ministre portefeuille moo mën a amal njëriñ doomi Touba yi waaye ministre boo xam ne nii ministre sa salaire rek nga am munoo employé kenn soxlawuñu loolu ñetti ministère yi daal mi ngi ñaan ñu jox ko waa Touba ba tey ci biir Touba boobu fi la ñuy sampee suñu laaj bu mujj ci màggalu Touba gi la ñuy jógee ñu la ciy ndokkeel màggal gi assainissement bi ci dëkk bi manquement yi wàllum ndox mi coow yi ci diggante Oforok ñoom yeneen kuréel yi nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi taataayu ndox yi déviation yi gis nañu ren ci màggal gi bari na te yéen ne ngeen def ngeen ci budget lu tolloo 46 milliards 46 milliards yi moom nit ñi daal nee nañ ak dégg lañ ci am waaye gisuñu fu nga xamante ne dem na ci. xam nga Touba assainissement bi même état bi da ciy def communication xam ne man mënu ma ci d'accord waxuma la nag population bi dañ ci wax daanaka liñ ci wax xamuñu ko ci Touba assainissement da koo raté ca départ ba ab dëkk dañ koy assainir avant ñu koy dëkk boo gisee dëkk boo am assainissement bu baax noonu lañ ko def dañ ko assainir ba pare door a joxe terrain yi Touba dañ ko dëkk parce que téeméeri at door a commencé di assainir président Abdoulaye Wade moo commencé woon assainir jumaa ji li ko wër élection yi ñëw ñu daanal ko mu dem président Macky Sall ñëw ko continuer di ci def jàmbaar la ci nag waaye dama lay wax ne 40 milliards 46 milliards dafa ndaw ci Touba ñaari junniy milliards boo ko takkoon teg doo assainir Touba ba mu jeex te li ma la wax nag
ñi am xam-xam te di xam li may wax xam nañ ko Touba ëpp na 20 kilomètres te booy assainir lépp nga war a assainir fi du taal da nga ko war a assainir ndax ëllëg ndax xam nga taw dadaa taw at bu njëkk at yi wees yëpp tawutoon léegi nag bi taw del siwaat yi dëgg fu daawul taa nga defee ne musta taa day taa fii ñu toog nii ay tool la woon xayra dëgg yi ay tool la woon ñànk boo jógee ñànk yi yëpp ay tool la woon mbal gi ay dégg la woon Touba gépp ay dégg la woon léegi nag bi taw gëjee am nit ñi dëkk ko. waaye Touba nag gars yi nañ Macky da cee sawar. dama ne def na fi nag effort rek ndax li mu fi def kenn defu ko fi nag. projet. dama ne projet ay këyit rek la bi mu ñëwee moo fi tabax hôpital Cheikh Khadim bee kenn mus ko fee def hôpital Janatu bii tamit fee ko fekk sëñ Saliou tabax ko ak taalibe yi waaye defe naa fa yaakaar na fa lu ëpp la mu fa fekkoon autoroute à péage bii 416 milliards yi moo ko fi def tali yi nekk ci dëkk bi bu tali bi jógee Mbàkke dugg Touba kon na jëm Daara Muti amu fóor ak bu jógee Daara Jolof itali yëpp moo ko fi def corniche bi 30 bi moo ko tali ba mu egg tali bi jëm Sam moo ko fi tabax tali bi jëm nu mu tuddati Baye Fall moo ko fi def tali bi jëm Daaru Karim moo ko fi def tali bi jëm buy nu mu tuddati Tindóodi moo ko fi def ak tali yi marché Ocass yi pavage ko lu ne la fi daj lu ne la fi suñu gouvernement bi def xëy na nag daal dañu suuf waaye liggéey na fi ñi ko fi jiitu bu fekkoon liñ defoon war na def nañ ko bu ñëwee kon tey Touba alhamdulilah lay wax waaye Touba daal ñuy wax naan 46 milliards di ko naw ba pour man du daal du ndaw la te it assainissement bi li muy ndaw ay nit ak fi di yàq dëkk bi di saboté di jël ay bidon 20 litres di ko dugal ci canal yi di ko fatt ba ndox mi du dem loolu di koy def damaa jàpp ne dañoo amul tawfeex di ko si Mountakha di waxee. jàppoo nit ba tey kuréel yi ko seq ñoom ñoo xeexante ci seen biir. non lu mën a xew rek ñii saboté moom damaa def dara rek alkande leen dab ndax Touba gii dëkk Sëñ Touba bi ku fi nekk amoo yéene loolu di sonal dëkk bi ak di sonal taalibe Sëñ Touba yi ak di fakk ndox mi nañ war a naan 40 forage 38 lañ fi woon dool nañ ci ñaar ren muy 40 forage ci dëkk ndax ku amul ndox ku ne xam ne du dëgg dañuy wan yi ñuy tëj nag ñu koy def dañoo amul fo taw bu rek dañoo alkande leen moo leen dal. élection yi ñuy waaj sa base politique fan la xayra. man sama base politique Touba gépp la. waaye nag sama militaire yi fa wate ji mooy dala gaagu man bul fàtte ne nag Touba dama fay yàgg quartier bu ne am naa fa base am naa fa ay nit am fa responsable Touba gépp sama base la département gépp sama base la ndax département bi fu ne am naa fa ndax maa fi sama APR installé ko fi xam nañ fa loolu ñi ñu fi teg nii feeg ñi ñu fi teg nii lañ ci yaakaar ba yow ilaa yu mi diini dañuy ñàkk ñii moom bu leen Macky Sall yaakaaree ba yow ilaa yu mi diini du ma sa gagné Touba moom lu ma leer naa ñu la ndax xamuñu dëkk bi sama kàddu gu mujj di leen sant di leen gërëm di gërëm Sénégalais yëpp di wax daal képp ko xam ne yaa ngi laaj réew mi na nga jiital intérêt réew mi na nga am xam-xam bu mat sëkk na nga yërëm réew mi buñ la falee na nga liggéey réew mi te bul fàtte Touba te ñetti ministères yooyu itam ma koy ñaan nañ ko jox waa Touba loolu daal ma ci insisté bu baax a baax sëriñ si nag du ñu laaj mais ñun taalibe am nañ droit laaj xalifa général doo dégg mukk mën a jox leen ma ministère nangam mais ñun ñu dëkk ci dëkk bi xam ne dëkk bi dañ ko war a defar ñoo war a laajal dëkk bi politiciens yi ci dëkk bi nañ wàcc di waxal askan wi seen soxla jooyal askan wi seen soxla askan wi sonn nañu trop ndox mi muy naan amu fi ndox mi taay sonn na leen jërëjëf Serigne Moustapha Fall moom lañu fekk si woon fii ci diwaanu Touba Xayra Cheikh ak moom laaj ak tontu ci fàttali moom membre fondateur APR la moo basé wu fii ci fi nga xamante ne moom moo di Touba comme ni mu ko waxee ci département bi waaye nag ci région Diourbel bi fu ne xam nañ ko fi ndax bokk na ci ñi samp banqaasu APR fii ñu koy jaajëfal di leen jaajëfal ci topp gi yéen ñi ñu doon topp